yaa ngi si fon bi de. waaw baay gis nga de mooy waaye man de bàyyi actualité yi daw si dëkk yi rek. yow bàyyil ma ñii dañ lay dof loolu man dama am lu ma la bëgg a laaj quoi. dama tëdd am lu ma yéem. yow da ngay yéemu rek saa yi nu mu demee. man damay laaj rek man lu ma xam damay laaj comme que yow yaa fi toog di fi joxe ay faratay jàpp ay farata julli ay farata wérdu sax yow joxe nga ko fii nii. xaw ma farata wérdu man xaw ma woon ne am na. déggal waaw lan la. dama tëdd am lu sama xel am ci lu mu cër. waaw comme que man sama koor. fu ma xëddee. walaay bala may yeewu si la rek 19 heures ndogu jot na. booboo gën sax boobu doo tooñ doo jëw doo xool lu la xooloo nga xam ne tim. xëdd tëdd yeewu ndogu quoi. waaw yaay naan di tere. noonu laa koy jàppoo koor gëpp. loolu bi la baax na de boobu baax na de bu fi sax jéem a indi na ay xam-xam naan imam bi kay moo la koy jàngale Lamzo moo la koy jàngale Cissé la koy jàngale bu fi wax sax loo xam ne amul. waaw dégg naa la. comme que wéeru gëneel la. saa loolu yomb na de. bu fi sax jéem wax ne dafa bon nag léegi. non saa biir bonul waaye nekkul lu gën quoi. ndax lañu gënul. waaw mais taamuwuñ ko ci koor quoi. lan moo tax taamuwuñ ko ci koor gënul quoi gën mooy nga jóg comme ngay loo doon def li benn si lu baax nga doublé ko mu doon ay ngëneel quoi. waaw di julli yi si ay waxtoom. comprendre posal foofu. après ma taxawal rek après nga jàng alxuraan. damaa toog nga naa ma taxawal posal. waaw comprendre. posal mais jàng alxuraan di julli. déjà boo tëddee. maa la laaj waa noppi. waaw ok léegi julli waxtu yooyu nag timis bi jotee mënoo kaa maasati. julli sa waxtu ba lañ wax. rël kañ julli salaatu ala waxtiha. salaatu xayru mina nawm. julli ci waxtoom. pour ma salaatu xayru mina nawm. julli ci waxtoom te déjà doo julli heure. waaw taamu nañ nga jàng ci alxuraan. war nga julli jàng mais nga ñëw nit ñi jàngal la. nit ñi jàngal la sikki nii paaw mu ne ku ma may dox di jàng. boo mënul nga dem si. da nga jàng alma. nga dem si waaw wala doo jàng alma wala jàng alma. attends mais da ngay alxuraan ak loolu bokkul. alxuraan farata la si bépp jullit mu jàng ko. nga soo mënul nga dem si ñu mën ñu jàngal. jàng du wees man rus naa dem toog ñu naan ñu may. jàng du wees Lamzo naan ma waxal bisimilah. jàng du wees xam nga gàcce la si xam nga grand aada. moo la aada rasa make. waaw. gis nga ko moom mag la. xam naa ko kañ moo nekk. ñoo ma koy jàngal. aada yaa koy jàng. waaw xoolal kooku ni mu toll day ñëw. kon jàngul dara yaa koy jàng. dara mais kon. aada di ma ber naan ma wàcc na kaamil. rootee aada day xoola si man lay rootee. mu ngi may bëgg a reer mu ngi may ber de. ñëwal ma lay jàngal. wax nga dëgg de. man maa ngi disponible chaque jour. non yow mënoo maa jàngal yow c'est que yow li nga siy boole daa am. yow aada di ma per ni nga aada jàngul dara. fekk ma rek. daal di dellu dëkk ma rek. ay. dëkk ma rek. yow sa jikko bi baax. moo na moom mooy may dandu. damaa yaakaar nga dëkk dandu leen fa nga dëkk ba. yow tamit toogal. doom day bëgg nga de. waaw dégg naa tey mu ngi dem. da nga doon mi ne baru fa. da nga sañ nii. parce que may diw xam nga tey xam nga yaay fàttali sama gel boobu mu amoon foofu noonu. dee la moo amoon gel ba dëkk ba xam naa ma gisee na kontaan. ab équipement bi jantalee nii xam nga. yàlla bu ne xanaa mosoo nga doon liggéey dëkk bi. waaw bu saboté nag. saa yi nga takkee sa deret bi day taxaw léegi nga dee. c'est que boo yow man waxuma yow si ni nga ne yow day saboté rek. mais que sa yaa ngi pare. lan dama pare saa yi pare naa. sangu naa ba pare naa ba saa yow rek laay xaar. sangu naa ba pare ma ne kii ñoo doon waxtaan rek waxtaanu jaar kon bàyyi ma dem jël bagage takk. amoon dara loo ko man moom dañ doon kii. kii moo remplacé ji. man sama ji doom dama koy. comme que wala ko moom du doon dara. comme que nee na dalaa woor ba dem dëgg village. man daam laaj bi ma bëggoon laaj quoi. damaa ne woon. laaj wala pooba. ba nekkal nit. kii laa ko bëggoon laaj mais booy xam naa dafa ŋaaw mooy booy bu ŋaaw bi ne kii daam dem. imam daam dem te mu ŋaaw mu nii te. maam daam dem ubbi maam daam la. mais xam naa moom police yi dàq ñor bàyyi fa daal kii xamul dara mais moom police yi dàq ñor bàyyi fa daal. kii xamul dara mais. leen naa la bëggoon laaj. leen naa la bëggoon laaj. maanaam boo wooree ba ngoon jot wala nga ko wéeru koor nga dem di seetaan mu affaire yi maanaam ay x yooyu noonu lu si kii wax. du ñuy rek da nga faral di ko seetaan. lambi golo rek la mooy lambi golo rek. ku dugg daanu golo yaa ko. waaw.
def loolu. non man damay daal weer ko man damay. yow rek man dama kii. koroog maa tax nii dégg bruit bi. yow kon yow la. bu naan ni nga bëgg a bëgg jiñ nit ñi. mais jug naa xool tuuti nag mais du ma yëre yàqu dara. mais loolu da ngay kii loolu sànni sa mbow te weer ko dafa bëgg. loolu dañ laa doon déjà daganul sax si même bu dul weeru koor. man damay doon si damay xool sama tubéy bu xumbee rek. ma jóg di man chaque jour damay bàyyi ba ndox bi waaj jotee ma seetaan ko man loolu yaakaar du koroog maa ngi tëdd. xool rek tubéy day xumb rek ma jóg dem. bàyyi la ko si. demoon ñu dem si maam daam. maam daam wala gën a jàng dama laa bëggoon a sagal rek. sax loolu yëpp kooku naa mën a trop mais daam dafa ŋaamu daam mat daam fii lay julli expliqué si jumaa ji ba daw bàyyi damoo jiite woon guddi dëkk ba village village dem leen ñibbi fu ñu dëkk dafa xaw a sori